yalla la ko yalla may mune bakaw ci serigne bu magla mune president president loya dabo mune benen leer buy ñew mune rew mi yeb dinañ wax ne president Ousmane Dabo mune ci may gëna xalaay ko mune ngeen wax dabo presi mune su ñewé moy presi bi tamit ah mune serigne bu mag bi loolu la wax de mune te yalla loolu lay wax ak tamit malaika yi loolu lañuy wax ak te jinné tamit loolu lañuy wax ak UDP loolu lañuy wax mune bari yeneen parti yi sax ñom ñep dinañ wax president Ousmane Dabo Leya Ousmane Dabo jere ngeen jëf molu ñaaba fi teerin ne kene baatu min mu faniyati ak ak faniyati molu be ñaala min yamu ta ko ada telato ñaal ñaala ñak carte fayo do lo tajal ne ko itol ni ginol lel be ñobulu do ba fa la malay ko liya car la mu je president ginol fana liya car la mu je president do ba fa ko na man ke president dim fa ñew fu te westfield ni be fa tajal fa ma fa jam ala na tay tan ko ni nu bi kam be fa be mu faniyati abbe ketam be ñaala jam ta bandra patito ali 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 alo nante data patiko nama nan karte fay moy itlaqan fi hayati bari ko men lafta min todi la jandro wala mo nyinti ko min lote ko fa min mina kala sama ala koy ko ali yewu kena ba ko mo be aja kita wul kita wul ya jiharan nahar barhanu nya wanya hanu bi ali be no